banqa lolo waral ku dem faas ñu naan la xalifa amoo mambo yaa tax ñeewul sunuy tax ñuy bind bay bak leen ki fi raw bu na lambi soodaala walla bak leen ki fi raw bu na lambi soodaala walla moo di maam xalifa raw na gaaya bi daala walla leeti Moodu Yaasila walla moo di maam xalifa mi ci lew nañu seen walla maam Abdallah mooy baayam te moo fi doon walla baay yonent bi tax diine màgg aw yoon walla maam Amina Caam mooy yaayam te moo fi doon walla yaay yonent bi dembo ci lii la jaaroon Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii la walla fi dembu ji ba ci tey xalifa jël na ndam lii la walla judum ga altina la moom ci waxti tisbaar ba ñi ne aljuma la xalifa yaa ko doy waar werante waa sa judum ga fi del si waat nii la feeñ ci juddoom gi di xamle ne moo ne waat nii la mam Abdallah mooy baayam te moo di esaal demal nga gëstu turam wa waxaat ma kom saal bilam bi diina ji sajjela baaku ca biir kursu tariqa bi départ mu jël première Seexu Tijaan na la fal yaa fi doon wasila yaa fi wuutu sa baay yaa fi doon xalifaam xalifa Ñas ku mu ñaanal danañu la ràññeel ne laaj ko baay Usmaan Njaay bi réew ma xokke te laaj ko gaaya ko doon reeta doon ko mokkeel talube ya ñoo tawlu ñëwet di woon took séeréer se xëy di ko kañ naan xalifa mooy rook ne laaj ko Xaaji Biraanit ba mbam ma lekke xaalisab lem pomba sanam ko fekke bu nekku toot xalifa góorgo muy junax saay loxoy tubaab ya fa nekkoon rawooni saay saay ne laaj ko baaxa di juufit ku doon xalifa nekkoon mu wax le nakat moo neexoon Xanifa xalifa Ñas ko tëfli mu nekk maftuux billahi maam xalifa man si xol yi ak ruux laaj ko mbayan ba jëndoon ay jënam di reereel keroog la xam ne xalifa du mere mereel laaj ko tafsir Moodu sa tay ba mbayeen ne laaj ko kan mooy rammu ëllëg su boobaa ne laaj ko maam tafsir seet salan sa gaynaar ne kon nga xam ne xalifa mayam yërëy naar ne laaj ko Haaji Omar Gay sa néegi ngaraaf te laaj ko gaaya fa nekkoon te dooni jaraaf ne laaj ko mam ba fat ndaw sa këy yi ndukumaan te laaj ko mam Moodu Gay sa taaxi ndangaan ne laaj ko Haaji Biran Njaay sa néegi sama mbiram ma moo kawe woon sax ba fawqa asamaan ne laaj ko mam Moor Jaane sa meene juma ne kon nga xam ne përëm mënta wecci jaama ne laaj ko Maalik Jaara sa néegi njaayeen te laaj ko Haaji Muhammad Lamin sa luumeen ne laaj ko maam
tafsir topp sa néegi saajo ya laaj ko Xaaji Sëriñ Mbay sa jàmma gaajo na laaj ko war jaxalak tololongaan ba xayo to laaj ko mam ci Yaasin ca néegi ngeexo ku fànn ci xam-xamu Maam Khalifa nga xam ne li mu am wax na ne inna man yabtaqi sibaqan bi shahwi fi madixi lmuxtaari ayu jahuli ñu ne ko lu tax mu ne inna lillahi law alimta ataan qussa man shaahu bi asami suud madxu taha unsi wa bugyatu nafsi wa shifaau qurbati wa burhani dugg ci qasida Maam Khalifa yi qasida bu ci nekk lim ci fukki qasida bu ci nekk lan la tolloog ci alquran wala lan la tolloog ci ismullahi al-azam ba pare soog a dugg ci am si anta lil kawni génn fa dugg ci wajududul sawaybun fil baraya ay waay Maam Khalifa wasalaamu aleykum wa rahmatullah sikar leen